ndax man de Serigne Touba rek a ma ñor Serigne Touba rek laa gëm Serigne Touba rek laa nekkal te man de Serigne bi geesu na ma ñu gëm koy jariñ àddina sii ak ëllëg gënu jëm la muy jariñ tàmbale na ma ko woon fii ci àddina ndax defal na ma lu ma bëgg am ko defal na ma àjjana te ma nekk ci kaw suuf def na sax lu weesu loolu ndax def na ku ma gis dem àjjana ku ma xam dem àjjana jëmm ji ma bokki Ayda Jàllo jox soxna Ndeyaaw ak doomam ji ñuy wax Jibi Njaay jëf ji ñu ma defal damaa bëggoon na ñëw ba fii yëgal leen ni yëpp naa ko te man de as gor laa insha allah kii ñu ma booleel day xam naa gëddam te li ma wóor day mooy dinaa ko teral ci aada ni nit ñi terale ku ñu jël ku ne waaye naa weesoog moom foofu ndax naa ànd ak moom ba jébbal ko Sëriñ Tuubaa naa ànd ak moom ba mu yegg ci yàlla ba am ngërëmul yàlla loolu yi ñëpp mënul de ci ñiy def aada di joxe ay may gu jëkk ki waru gar la ñu mënul Sëriñ Tuubaa mën loo dama ko mooy yeggale di ci yàlla bëgg leen a woon rek ni ki gën ma jox saf na ma bëgg naa ko te fas koo yéene teel te ànd ak moom fa Sëriñ Saaliwu Sëriñ Tuubaa bi ma amee soxna sii nga xam ni xéewaluk Sëriñ Tuubaa rek am ko jox leer na ma ni soxna Ayda nii daa bokk ci li ma Sëriñ Tuubaa feye parce que Sëriñ Tuubaa ndax soxna Ayda ba mu jébbaloo ci man boobu fukki at ak ñaar la am fële ci golf bi ma nekkee foofu ñuy wax léegi angle Cheikh Béthio naa ko jox njëgam ba mat sëkk wallaay wallaay li ma koy yox dana ko yëg nde billaay barke Sëriñ Tuubaa ngërëmul yàlla def ko taxaleeg yow la ma la jox du njëg moo ko mën a jënd te kii day fas naa yéene maag moom ànd ba fa kanam Sëriñ Tuubaa